Assalamualaikum warahmatullahi mbokki seetaankat Annaba TV ziar ne leen tey nag ñëwaat neen ak yéen si application yi soxal li nga xam ne moom mooy Android tey dañ leen indil ñetti application yi nga xam ne bokk na ci application yi gën a baax ci année 2018 wala bokk na ci application yi gën a baax ci Android pour l'instant parce que application yi ñett yëpp disponible na avant année 2018 pour ñu bañ a guddal ci vidéo bi rek incha allah dañuy commencé génn ci application bu njëkk bi luy mbiram moom mooy lecteur vidéo la quoi comme par exemple VLC ak yooyu noonu moom lecteur vidéo la boo xamante ne moo gën a professionnel yeneen lecteur vidéo yi comme ni ngeen koy gisee nii da lay génneel sa vidéo yi nga xam ne moom nga am ci sa portable yëpp vidéo yëpp la lay génneel donc lecteur bu professionnel la am na ay yeneen paramétrage yu nekk ci biir li ma gën a neex ci lecteur bi rek moom mooy par exemple ma taal benn vidéo donc automatiquement su ma taalee donc comme ni ngeen koy gisee nii su ma taalee benn vidéo lecteur baa ngi nii donc HW bi nii mun nga changer décodeur HW plus wala HW bon bu fekkente ne par exemple son bi 15 donc comme ni ngeen koy gisee nii son bi audio bi 15 la yam yéen a ngi koy gis nii boo ko defee SW bi nii di nga mën a yokk son bi par exemple comme ni ngeen koy gisee nii ba 30 est-ce que yéen a ngi gis bon application bi loolu bokk na ci lu gën a am solo si application bi mën nga aussi tamit clé vidéo bi nga xam ne da ngay seetaan rek soo laalee écran beeg soo defee touche retour beeg yooyu du dem ak yeneen i paramétrage yu am solo donc mun ngeen télécharger application bi lien baa ngi si suuf vidéo bi pour bañ a guddal rek dañuy dem si application deuxième bi incha allah donc application deuxième bi moom liy mbiram moom mooy ay sauvegarder note gis neen ay application sauvegarder note yu bëri waaye bii nii moom moo ci gën a amal solo lien baa ngi si suuf vidéo bi donc li tax mu gën ma amal solo moom mooy lan par exemple li si njëkk rek moom mooy mun nga changer couleur note yi par exemple mun nga ko def jaune comme tamit mun nga ko def vert comme tamit mun nga ko def bleu aussi tamit note bi par exemple boo bëggoon ko verrouiller bugg si def code par exemple kenn bu mu ñëw comme code yi nii ngay gis nii ma dugal si note bi su ma bëggoon def par exemple code kenn jël sama portable pour lire note boobu noonu ma def da ngay laajte code bi automatiquement donc par exemple ma réglé code bi ma sauvegarder def naa 1 2 3 comme ni ngeen koy gisee nii mu ngi may laajte code bi pour ma mun a lire note bi yéen a ngi koy gis nii pour ma mun a lire note bi wala ma mun a copier li nga xam ne moom mooy note bi donc bon def naa code si note boobu noonu ñu def retour ñu xoolaat comme ni ngeen koy gisee su ma duggee rek yéen a ngi gis nii daf may laajte mot de passe si note bi balaa ma kaa mën a lire su fekkente ne xaw ma mot de passe bi du ma mën a lire note bi donc mot de passe bi 1 2 3 4 la comme ni ngeen koy gisee nii donc mot de passe bàyyi na ak yeneen paramétrage yu am solo télécharger leen application bi di ngeen fa fekk yeneen paramétrage yu ngeen gën a amal solo mun nga tamit synchroniser sa note yi nga xam ne moom nga sauvegarder sa portable comme tamit mun nga gis calendrier si sa portable jaarale ko si logiciel boobu noonu rek pour ñu bañ a guddal rek dañuy jàll si application ñetteel bi booy laajte montage photo si biir portable ban moo ci gën bii moom mooy application top moom moo nekk ci top bi donte ne am na yeneen application yu bëri yu def lu mel ni li muy def waaye bii moom moo nekk ci bopp bi moom mooy Pixar ñu bëri xam nañ ko donc Pixar application gratuite la mun nga ko am ci lien baa ngi suuf vidéo bi incha allah boo ko téléchargé mun nga si montage ay photo comme mun nga si def leneen bon Pixar application bu am solo comme ni ngeen koy gisee nii am na ay outils de montage yu bëree bëri comme niñ ko xamee Photoshop moom moo ëpp outil de montage wala yeneen logiciel ordinateur yeeg yooyu noonu mais bii dajale na ay outils montage yu bëri mun nga def ay effet mun nga def changer couleur bi def loolu affaire yu bëri jaarale ko si Pixar bon Pixar logiciel gis nga comme ni ngeen koy gisee yii yëpp ay effet la yoo xamante ne Pixar moo ko yor mbokk bu fekkente ne bëgg nga télécharger application lien yaa ngi suuf vidéo bi ñetti application yëpp tegal naa leen ko foofu incha allah ñu ne génn ba yeneen application yi gën a am solo mbokk bu fekkee jëriñu nga si vidéo bi partager vidéo yi abonné si chaîne bi bul fàtte j'aimer vidéo bi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu